image yi ngeen di gis mooy image u passage u ouragan Milton fële ci Florida aux États-Unis. Ouragan bi nag dafa ñëw ak doole ndax dañ ko classé catégorie 5 maanaam si ouragan yu gën a violence ouragan mel nii gëj naa am foofu si États-Unis maanaam depuis un siècle mosuñu gis ouragan bu amee violence nii. lii nag li muy àndal mooy garaaw dina ànd ak ay population déplacée maanaam ñu bëri dañuy abandonné seen dëkkuwaay ndax ndox bi da koy nangu dina am it ay morts ay centaines de morts bu jàlloon avant bii bu ñu naan ouragan Hélène boobu defoon na plus de 200 morts ensuite maintenant nag dégâts matériels yi loolu. aggravation conditions climatiques yi nag dara waralu ko lu dul réchauffement climatique bi gën di avancé waaw boo xoolee Afrique dina gën di garaaw Europe dina gën di garaaw bépp continent dégâts yi gën di garaaw ñu ñaan yàlla mu dimbali ñu ci rek incha allahu rabi. gars yi bu leen fàtte di aimer commenter te di partager publication yi ngir mu gën a visible jaajëf sama gars yi di leen wax beneen yoon ci beneen actualité.